leen Jésus li mu njëkk a wax ci alquran bi ñu tuumaalee yaayam ne dafa njaaloo xam nga Marie bi muy am doom sequl ak góor yàlla dafa def kattanam ci moom mu daal di am ëmb Jésus bi mu ëmbee daal di génn dëkkam dem fu xaw a sori ba wasin bi mu wasinee daal di gàddu Aïssa Jésus ñëw ci dëkk bi mu ñëwee ci dëkk bi juif yi ne ko yow Marie def nga lu ñaaw sa papa nekkul woon ku bon sa yaay nekkul woon njaalookat foo jëlee doom Marie yàlla da ko waxoon bul wax mu ne ko joxoñ na bàyyi c'est-à-dire xale bi moo war a wax moo war a leeral ni yaayam njaaloowul ba pare ni moom yonentu yàlla la moo tax miracle bi Jésus njëkk a def mooy dafa wax jamono gi mu nekkee ci Bercy bi mu ñëwee fi ne ko da nga njaaloo mu joxoñ leen Jésus lan la njëkk a wax qaala inni abdullah man jaamu yàlla la. jaam xamul lu boromam nekk di def waaye xanaa Yeesu ëpp na jaam ndaxte yàlla xamul na ko lu mu nekk di def. xanaa mën nañu juba ne Yeesu du yërmande yàlla ruuxu yàlla kàddu gi yàlla ku sell la amul bakkaat boromi keemaan di ko tund ba tey ci kanamu yàlla te ki naara ñëw ci jeexlata jamono loolu lépp te almasihu la te almasihu muy bu xamante ne moom mooy buur bu nar yi lëf xeeti àdduna yépp